man ku ma woo ci baay ma wuy si la allah ya allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah.
Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar sëriñ ji fi toog yëpp ak suñu seydaa yi suñu zakir yi dañoo sob rek te tamit luñ naan bu ñu xamul lu ñuy def nit ki c'est parce que num ñu defa tax moo taxit mënuñoo ñëw sans bañ a jël kàddu. Bon wax ji nag comme habitude bi ma am rek di poser samay question ci samay invité muy ñetti question yi loo sekk ak borom bés bi ak yan relation nga am ak moom ak loo koy conseiller pour l'avenir. Bon tey ma koy poser sama bopp di wax ni rek bon Momo li ñu xam ci mooy que ni macha allah jeune la ndaw la te et puis ku digne la ku respectueux la ku véridique la te aussi l'homme de parole la su ma ko waxee c'est parce que man duma demee ci koo xam ne dangay wax rek sans jëf daf ko jëf ñu gis. Bon yàgg nañoo sekk ay relation yoo xam ne vraiment loo xam ne li muy jëf la ñuy gis mu nekk tamit koo xam ne mën naa kaa seedeel ni jullit la te aussi taalibe Maulana la Cheikh Ibrahim mu nekk ku nangoo xidmal Cheikh Ibrahim. La preuve en est que programme Cheikh Ousmane Niass bi rek macha allah da ciy dem ba jeex loo leen sekk moom doo ko ci xaar ma yàlla. lu may wax ci boobu moom vraiment su may wax ci yow fii ba suba du jeex di la ñaanal yàlla aussi lépp loo bëgg rek yàlla defal la ko di ñaanal parents yi rek aussi parce que tout le temps ak sa soxna man dama doon wax damay bëgg di gis sax soxna Momo pour mu présenter ma ko parce que vraiment góor nga boo xam ni foo toog rek sa soxna ngay jiital nekkoo góor yoo xam ni mooy loolu mais vraiment foo toog gërëm nga sa soxna fi mu nekkul aussi tagg nga ko fi mu nekkul tout le temps yaa ngi jiital say njaboot te man fekk nañu ay jënd ak jaay du question relation comment dire communication rek lañ sekk mais lépp lu may jaay tamit danga ciy njëkk a jëndal sa soxna wala sa yaay donc loolu mention spéciale à toi te loolu bokk na ci li ma la naw parce que tey nit ki foo koy nawee rek c'est parce que li mu nawee soxnaam loolu dama koy comment dire dama koy bëgg ci nit di la ñaanal yàlla rek en fait di remercier encore sama ñi ma àndal sama grande sœur yi ñi nga xam ne ñoo bokk ci kër gi sama petite sœur yi ak sama xarit yi nga xam ne macha allah bàyyi lañ seen lépp ñëw di ziar ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm encore une fois Momo mi nga xam ne moo def initiative bu rafet bi di jéggalu rek ci kàddu yi vraiment di wax ni dañoo mëneewul wax rek di remercier encore sama équipe technique boo xam ne yàlla daa def ma bokk ak ñoom di liggéey bu rafet di Seydina Omar ak Seydina Bokar ñoom awo jotuñoo ñëw ndax dañoo feebar donc ñi la ma yàlla booleel ci faydu ma ànd ak ñoom di liggéey ci ñoom liggéey bu rafet
depuis j'espère que 19h Omar ñëw na ma fekk fii si kër ga boobu ba léegi mu may xaar donc loolu ànd bu rafet rek moo fi di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal yàlla aussi vraiment. te saa su nekk taayoo di jël sa téléphone di ma woo di ma laaj fi mbir yi toll di ma si ñaanal yàlla kon maa ngi lay gërëm loolu di la wàccee sa wàccuwaay waaye tamit maa ngi nuyu délégué de quartier maa ngi koy nuyu bu baax di ko wàccee wàccuwaayam di suñu waajur ñëwoon na fi nag mais dafa teel a dem ndax mag la te tamit ñëpp xam ne jamono ji wér yombut ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax muy waajuru Cheikh Ousmane Ndiaye nga xam ne moom mooy délégué de quartier bi fii yëpp waaye teewut ne tamit dañoo daf ñu jël def ñu kon doomoom amul dara loo xam ne day xew ci këram te man dama woo téléphone wax ma ko kon loolu cër la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla defal ko tawfeex taysiir barki Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi nuyu imam ratib bi di Baye Thierno mi nga xam ne moom moo dem léegi di Thierno Kandé ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax tawfeex taysiir waxoon na ne day dem depuis ndax wér-gu-yaramam may ko ndax day amee tension waaye ñun jaamu yàlla yu xeebu yi ñoo ko téye ba heure bii nii kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax yàlla may ko wér si kaw dund ko si barke Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi nuyu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Diassé mu Baba Lamine dàkkantal boobu rek doy na ñu ngi koy ziar di ko wàccee wàccuwaayam di nuyu sang yëpp di nuyu Cheikh Ibrahima Dieng maa ngi nuyu Baye Thierno Tidiane maa ngi nuyu Cheikh Aboubacar Sylla maa ngi nuyu Cheikh Aboubacar bi nga xam ne moom mooy Ansou maa ngi nuyu Baye Adama Dramé maa ngi leen di nuyu bu baax yéen sang yi Cheikh Ousmane Ndiaye maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare mboolem ki nga xam ne teew na fii rek maa ngi lay nuyu di la ziare Zakiri mention spéciale maa ngi leen di kontaane maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax Cheikh Mat Tidiane Ali Kandé Rahim Babacar Habib Diallo Idi Zakir yaa ngi dégg mboolem Zakiri yaaya yéen ñëpp kontaan naa ci yéen ñun nag amuñu dara ñaan rek lañu am yal na yàlla fayante yéen barke Cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla kayal seen i mbir jox leen ay dëkkuwaay ay waruwaay si barke Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax mboolem taalibe yi nga xam ne bàyyi nañ seen mboolem yi tey ñëw yal na yàlla fayante yéen barke Baye yaa rabbi yal na yàlla fayante yéen barke Baye yaa rabbi maa ngi ziyaara ñëpp di nuyu sama waa kër di ko jiital sama wajur bu jigéen bi toog di ko ñaanal tawfiix yal na yàlla may koy at ci kaw dund ba lépp li nga xam ne bëgg nañ ko defal te tamit yéene woon nañ ko si suñu wajur bu góor yàlla def li nga xam ne mooy def na li gën ñu mun koo motali si moom si barke Baye yaa rabbi di nuyu samay mag gindaali ndey asuli maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla def leen tawfiix maa ngi nuyu sama rakk bi toog nga xam ne sama marel la di sama rakk xadili waaw tuddee ma ko ngir alal ndax xam naa ne amu ko waaye respect bi nga xam ne dox na sama diggante ak moom yaa ngi dégg mu teg ma fi ma war a teg jox ma sama wàccuwaay loolu rek moo tax ma jagleel la bis bi ndax tey jii daa jël magam def ko référence am tey pays bii nii waxuma ko ngir dara amul kenn ku ne gis nga xadili si ay curux man bañ naa ne dàkkantal bi la laa koy wooyee borom 4 murs yi suba ba guddi du génn nëgam rek tëju bu génne wérdu laazim wasifa xadaratul juma moo ko génne amul beneen soxla te nekkul rakk yoo xam ne da nga koy gis mu taxaw si bopp koñ yi wala nekk si naka su dul noonu man de xamee moo ko te wanuma loolu yaa ngi dégg kon kooku rakk boobu référence la te waliwu yàlla la nag man xam naa si dara yal na yàlla fayante yow maa ngi nuyu sama marraine yi tamit bu baax Fatima li nga wax mbaax rek moo tax nga koy wax waaye li ngay wax lépp si yow la nekk suñu xamante mag yow yàgg na yàggut waaye ku ñàkk caaxaan nga ku baax nga taaliba Cheikh Ibrahima Niass nga ñu ngi ñaanal yàlla seen télé bii yal na yàlla kaweel ko barke Allah Ibrahima Niass te amul sikk ne sax dafay kawe ndax xitmal Cheikh Ibrahima Niass la te Baye ñoo ngi wax seyru Baye garanti wul seyru waaw bëgg la ak dëkku laa karamatu akbar li xitmati kon Baye xitma la garanti leen xitmal Allah ji Ibrahima Niass jotaay bi dama ciy wax la ma ciy waxoon rek laay waxaat nee naa ba ma koy taxawal bu benn taalibe Baye Niass dëggoon bu dëggu rek ñëw toog fii man doy na ma man xooluma mbooloo bu bëri tëbb bu ma Allah ji Ibrahima Niass di ma tëbb xaatif rabbaane bi di ma tëbb moo waral tey ma samp jotaay bi te alhamdulilah am naa si ndollal Baye rek moo ma ñor te yàgg naa kaa wax lépp lu ma am billaahi Baye Niass moo ma ko gënal ndax moo ma def li ma doon tey ñu ngi siy sant yàlla kon maa ngi lay ndokkal bu baax Seyda Fatima waaw Khadija kazalika ku baax la
Khadija Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax yaa ngi dégg tey sa liggéey nga bàyyi sa lépp teewee jotaay bi te def nga tout pour ñëw jóge ba xaar yàlla yow it yàlla na yàlla fay la yàlla barkeel say yëngatu yàlla barkeel say der ndax ñun amuñu tus ñaan rek lañu am kon yàlla na yàlla fayante ak yéen Seyda yu ma waroon naa teew waaye feebar moo tax waaw ngant bu dul ñàkk la kon ñu ngi koy ñaanal yàlla tawfiq ak taysiir yàlla defal ko jàmm si barke alquranul karim defal ko ñongal sa ñëm sa yëpp dëgëral ko si barke Ba yaa rabbi di wax ne kontaan nañu jotaay bi defuñu ko lu dul rek kóllëre ndax alquran moo ñu ko wax foofu bi ahdin inna ahda kaana mas'uula muy suñu wajur bu góor bi nga xam ne moom moo dudd àdduna ren nekk si 3 ans am nga xam ne wayjur la boo xam ne du comme wayjur yëpp waxuñu ko parce que mooy suñu baay waaye man mun naa seede ne jullit xaqan la taalibe Tijaan xaqan la moo nekkoon nit koo xam ne nit ku maandu woon la ku maandu jàpp ko ñii xam nañ ma ñu si bëri ñoo ngi fii Géejawaay xam nañ ma ñu bëri dëkk nañ Géejawaay 20 ans kenn xamul sama papa 20 ans foo dëkk si kon kenn xamul sa papa bëriwul te ñii ñoo ñu bëri mu ne ma seede fii ñoom Abu Aw ñii ñëpp ñoo fa wandoo depuis xale 20 ans kenn xamul sama papa da ngay nekk si kër gi di toj sax moo ngi yor ko ku xam ba xam bis bu muy dee moom la man xam naa si dara ba bis bu muy génne àdduna daf maa wóolu ne ma ñëw ndax jot na damay dem ku yàlla gërëm a ngi noonu yaa ngi dégg musul amel kenn ak man mun naa ko seede du ay doomam du waajuram ñun namuñu dara buñ namul woon dara moom moo taxoon namuñu dara kon sant yàlla kon yoon la waajur boobu noonu nga ndokkeel ko ndax li mu def si yow yaa ngi dégg te tout le temps li ma daan wax man mooy bul mos a puukarewu bul mos a beew yaa ngi dégg lu mën a am rek na ngay muñ yar boobu noonu man moo ko def si man yaa ngi dégg te sama papa état la doon liggéeyal état ñaata million la ko ameloon yu dul jeex sama yaay ngi nii toog su may fen xam na yaa ngi dégg man xam naa si dara dafay ñëw mu ni ma diw ku nekk ñu amel na ma nangami million waaye jéggal naa la ñoom ñëpp parce que mu ni ma xaaroon naa bis bu nii dina ñëw bis dina jot ñu wàkki pax sul ma yaa ngi dégg waaw te du lépp la ñuy wax nag waliyu yàlla kaamil laa lay wax wallahi yal na yàlla fay ko yàlla yeesal yërmandem sama grande sœur nag bu nga wax Seyda Awa Sène kooku mun naa ne mooy moom mooy sama yaay man te chaque jour mu wax loolu sama yaay la sama yaay ji moom xam na loolu defaluma dara moom moo ma doon toppatoo lépp lu ñuy defal doom rek moom moo ko doon defal te li tax nag ma gën a taxawal jotaay bi ndax kàddu gu mu mujjee waxanteeg man loolu la bu ma mës a fàtte si ñaan kon nekkate bis bi doon na am waaw ba mu tëddee si lalu hôpital bi dog bi ma ko mujjee liggéeyal ba pare jëkkëram woo ma nee ma yàlla def na lu gën damaa sant yàlla parce que après damaa gis firnde bi ñooñu du ma leen jooy de ndax xam naa fu ñu nekk sama waajur bu góor dama ko gis mu toog naa jërëjëfee Baye Niass moo tax ma ne journée jërëjëfee Baye Niass du lépp la ñuy wax du lépp la ñuy wax yal nañu yàlla fayal Alaaji Ibrahima Niass ndax damay wax saa su nekk liñ nekk su ñun Baye Niass moo ñu ko defal ndax tey jii man sama baay bu génnee àdduna sama kanam ma am maîtrise bi gérer ko sama Baye Niass moo ma defal loolu imaan boobu noonu yaa ngi dégg ndax sama kanam la génnee àdduna sama yaay ngi nii man maa wàccee ay bëtam man maa ko defar man sama papa ak père ndaw mi maa koy nuyu bu baax di ko ziyaara ndax moom rek laa xamoon ci koñ bi ba ma fi ñëw damaa wiitoon xaw ma kenn ma woo ko mën na ko jàppale ma ñu defar ko ba mu baax may door a woote te yàlla dogal na nag benn doomam jooyu yuuxul xaqatul xam nga lu tax seddam la woon dalam ku nekk sa xaal lañ ngay demee xaalam la woon wallahi azim te loolu noonu bu ñu ko yàlla mayee Alaaji Ibrahima Niass la sëriñ bi yow romaana ba may jógee géej waaye xam nga ko takk laa fa bàyyi woon daaw moo doon takk bañ ma woowee lan laa la wax lay mat na te amul sikk ne noonu la demee kon ñu ngi siy sant yàlla ñu ngi siy sant yàlla bu baax ñu ngi sant yàlla bu baax ñun nag Baye rek lañu am Baye Niass rek lañu am wallahi azim li fi gars yi wax yëpp ñun duñ ci dara Baye Niass la sikar yi ñuy wax si ñun duñu ay zakir yaa ngi ne waaye du ñàkk tey te fu ma toog wax ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye maa ngi lay sant di la gërëm ndax moom moo ñëkk a jox bayti Baye Niass ne ma sikaral wallahi azim dañ daan am lu toll 3 jotaay 4 jotaay par jour nga ñëw mu ne la sikaroo dara sikaroo ko di la encouragé si yàlla
kon lu ñu mel tey géejawaay la dama koy wax ndax mooy base bi lu ñu mel tey géejawaay la dëggu gii ñu ñuy seedal itte bi ñuy seedal géejawaay la jiilul jadit ñëpp da xam ne leen fu ne leen doon ànd ak ñoom si jotaay di jóge géejawaay di dox ba Liberté 6 aller retour ngir tudd yàlla dërëm doo ko encaissé dara doo ko laal kon loolu moom sëriñ bi dara mënu laa em dara mënutu laa em kon ñu ngi leen di sant bu baax waaye maa ngi sant sëriñ bi di Baye Niass ibnu Alaaji Mati Niass ngant bu munta ñàkk moo tax ndax otom moo paan Kaolack woo na ma wax ko ma ne ko sëriñ bi ak coonoy gàmm gi ñun ñoo waroon ñëw Médine ñoo waroon ñëw tey bañ a seen di la teral yaa ngi dégg di xitma waaye tey moom moo doon xitmal taalibe yi kon yàlla fay ko barke Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi koy ndokkeel bu baax sëriñ bi Cheikh Ousmane Niass man awma sa fay jotaay bi sa jotaay la te yàgg naa la wax loolu sama diggante ak yow yàgg naa la ne yàlla la wallahi azim te yàlla moo ñu boole sa waajur bu jigéen seede na loolu si lu feeñ ak si lu nëbb ndax ba ma lay xam bees sa yaay moo téye soo loxo ñëw ba si man ne ma sant too lii bis ni ki tey jàppal ne Niass nga sant kon ku la wax loolu noonu wallahi desalatu la dara amul dara luy xew Medina Baye si kër gi te man duñ ma woo yëgal ma ko amul dara luy xew te duñ diisoo man lépp lu ñuy bëgg a wax sax Cheikh Ousmane sax si man la ñuy jaaree nee ma wax ko lii ne wal nangam ndax yéen ñaar benn ngeen kon loolu du tuuti loolu tuutiwul ci man sëriñ bi wallahi azim maa ngi lay gërëm di la sant Cheikh Ousmane te du caalit de parce que bëri na yàqu-yàqu yu nekkoon si man bëri na bon dëng-dëng yu nekkoon si man te xam naa ne du ma tus yow yaa ma ko defaral lu tax lan ndax sa jikko ak li ngay boolee taalibe Cheikh Ibrahima Niass ak li ngay xërtalee taalibe yi ñu jàpp seen cheikhul murabbi yi sëriñ bi yal na yàlla fay la barke Alaaji Ibrahima Niass te wallahi azim du xaalantu du xaal-xaallu si kaw nga jëm te kenn du la téye wallahi te sama àndandoo yi si yàlla yi bëgg naa nga warlul leen waxuma ñaan de warlul leen mention spéciale Baye Thierno At-Tidiane ak Cheikh Ibrahima Dieng doy na dama leen tuddee bis bi waaye yéen xam ngeen ne da ngeen bàyyi seen mboolem it fu ma dugg ngeen dugg tànk ak tànk mbagg ak mbagg mag yéen yal na yàlla fayanteel yéen barke Cheikh Ibrahima Niass te billaahi sama xol laa tëbboo di wax yi Baye Thierno At-Tidiane yal na yàlla fay la sa xol ku bëgg taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi nga amul loo defalu mboolemi taalibe Cheikh Ibrahima Niass yi fii si Kër Massar yàgguma fi de waaye nee nañ gan dinañ ko tere lépp ba mu des xol ñun duñu ay cuune ku ñu jàppee ndaw barke Baye Niass yaay xale waaye duñu ay cuune si faydu bi ndax dañoo taribee faydu ñun dañoo taribee xam yàlla xam bu wér suñu sëriñ goral ñu dem waaye doyut dañoo taribee faydu kon duñu ay cuune si faydu bi yàlla fay la sa xol Cheikh Ibrahima Dieng li ma la waxoon sànq laa lay waxaat mbir mi du alal sama diggante ak yéen la rek ndax Baye moo ñu boole moo tax ma jox leen ko te yow Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye moo ma boole ak yow te maa ngi ñaan yàlla na continuer di rafet barke Alaaji Ibrahima Niass Cheikh Ousmane Ndiaye kontaan na si yow yal na yàlla fay la barke Baye ndax tey jii fii nii ñoo mën ne yaa ñu dalal ndax yaa fi nekk première taalibe Cheikh Ibrahima Niass fii si Medina Baye Kër Massar noonu la tudd yaa ngi dégg kon yal na yàlla fay la Baye Adama Dramé samay àndandoo leen si yàlla guddi ak bëccëg wallahi yal na yàlla fay leen Baye Ansou yal na yàlla fay leen Baye Samba yal na yàlla fay leen mënuñu wax contentement rek moo ñu jàpp waaw Baye Diassé kontaan nañ ci yow ndax yaagul dara xam nañ ne Cheikh Mouhamadul Amin Baba Ibrahima Niass waroon naa ñëw waaye sax ñëw na amul secret ñëw na waaye ku ñëw lu toll organisation boobu lu si ëpp mu jël teg ko si jaamu yàlla bu xeebu bi amuñu sa fay de yal na yàlla fay teg yow si barke Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass waaye mention spéciale beneen yoon Baye mooy borom dëgg maa leen di nuyu samay fukki loxo di leen jaajëfal foo ndax bis bi du bis boo xam ne dañoo war a waxtaanee xam-xam waaye bisu sant yàlla la ndax Baye mooy borom dëgg bàyyi ngeen seen mboolem itte yéen a defar bâche yi yéen a def lépp jox ma seen alal bu bëri man jaamu yàlla bu xeebu bi ngeen jël jiital ma def ma seen président te amul sikk ne waaw lépp Cheikh Ibrahima Niass la ndax bëri na jotaay yi fii am yëpp yéen a koy teewee Kër Massar guddi yi yéenay bâche yi yéenay teg chaise yi lépp lu xew yéen la kon yàlla dëgëral àndoo bi si barke Cheikh Ibrahima Niass ndax li ngeen ñu jiital nii wallahi mateewuñu ko sax waaye yàlla fayante yéen waaye mënuma wax tamit du ma gërëm Aliou Ba
taalibe Cheikh Ibrahima Niass bu baax la waaye bëri na mbubb yu may sol guddi yi moom moo koy ñëw ba si daraaj yi ma sol wallahi yal na yàlla fay la taalibe Baay la jàmbaaru Cheikh Ibrahima Niass la moo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yal na yàlla fayanteeg yow place bi yàlla yëkkati ko yaag Niass Seydou gis neen dawal bi nga dawal mbubb bi ni nga ko dawalee noonu yal na yàlla dawalee say mbir noonu si barke Cheikh Ibrahima waaw ni nga dawalee mbir bi noonu yal na ko yàlla dawalee si barke Cheikh Ibrahima waaw sëriñ bi sant yàlla rek wax ji yëpp loolu moo ko lal mënuñoo ñàkk a sant ndax mbir yi Cheikh Ibrahima Niass la rek ñoom Seck Baye ñoom ñëpp maa leen di gërëm di ngeen xam ne lebal ngeen ko xam ne bu leen fayee di ngeen xam ne lépp dëgg la barki Allah ji Ibrahima Niass lebal ngeen ki ngeen xam ne su leen fayee di ngeen xam ne lépp dëgg la te incha allah noonu lay demee sama mbokki taalibe yi nga xam ne maa bokk ak ñoom benn naan waay sëriñ maa ngi leen di gërëm di leen sant ñoom Cheikh Habib Diallo ñoom Abu Aaw ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm su ma limee juum waaye su ma limee Habib Diallo rek gëm naa ne lim naa waa xadara bi yëpp kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla wax dëgg fa yàlla kontaan nañ ci ñëpp sama soxna maa ngi koy gërëm maa ngi koy ñaanal yàlla jox ko njaboot gu barkeel barke Alaaji Ibrahima Niass ndax sëyal taalibe dafa jafe waaw taxawaalu rek ñun dañuy taxawaalu rek heure bu nekk laa fi dugg si 4 heures du matin 5 heures du matin yaa ngi dégg te wax dëgg fa yàlla mosuma woon beneen kanam ma mu jàppee ba tey bàyyi wut kon yàlla fayante na ko wax dëgg fa yàlla kontaan naa si yow mënuma laa fay ndax xam ne man tooguma man amul jour bu may toog si kër gi ndax bu ñuy naan waaw dund ba nga war a dund ak sa famille man awma ko te man nangul na ma sama xaal boobu noonu kon loolu lu jafe la ndax doy na rek nga dégg ne sa jëkkër taalibe Cheikh Ibrahima Niass la rek mu ñàkkante ko dem soobu ji tarbiya waaw ba mu koy takk ñëpp xam ne xaam la woon waaye am na fu ñu jaar ma ak moom waaw dama ko ne man sax ray ma man awmuma ray ma ba ma dee waaw ñuy soobu xam nañ ray ma ba ma dee man amuma yow yaa ngi may gis ba tey amuma de ray ma waaw te ba ma rayee nag ray ay doomam ray gorom ray ñëpp yéen ma gën a xam waaw du lépp la ñuy wax chaque jour benn wax la am mooy ku ma fay million ak ku ma fay dërëm ñoo yam si man te wax dëgg yàlla bàyyi nga ñeenti jotaay ndax sama jotaay dangaa amoon tournée ñeenti programme si yàlla bi demul ndax sama programme te xam naa ne lan la fay moo ëpp man la mën a war a fay waaye bàyyiwaat nga ñaari programme yéen ndax man te boo xoolee tey programme bi waroon na sax ëpp nii waaye am na nu mu fa demee te mag moom waxtaan nañ si yaa ngi dégg ñaari table mixage yi yëpp dafa lakkoon wallahi azim ñaari table mixage yi nga xam ne moom la waroon animé ñaari dafa lakk waaye def na tout tey ba animel ma kon kooku moom ma gënoon bëgg jotaay bi démb si guddi la andi matériel yi te gis naa ne man rek nga ko defal si Kër Massar kon yàlla na yàlla fay la barke Alaaji Ibrahima Niass yàlla yàlla kawal say mbir waaye sëriñ bi maa ngi la koy tiis ngeen ñaanal yàlla sama benn grande sœur bu nekk fii si kër gi nekkoon wëllëre ak sama mag bu jigéen yaa ngi dégg depuis démb dafa bàyyi mboolem yitteem yëpp ñëw lépp lu fiy lekk ak naan ñekk lépp moom moo ko togg te bëgg naa nga ñaanal ko yàlla muy Néné Traoré 19 bi tey di anniversaire am maa ngi lay wax joyeux anniversaire di la ko bëggalee jotaay bii nii ndax li mu meloon ak sama grande sœur ñoom ñaar benn jëmm leen woon kon Néné maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm sëriñ bi encore une fois sama xandoo si yàlla yii muqaddam Cheikh Ibrahima Niass yii ñaanal ma leen yàlla wallahi azim ñii ñaanal ma leen yàlla ñoom ñëpp te xam naa ne boo ñaanee yàlla nangu ko xeebu ma sa jëmm ji de ndax man xam naa yaay kan xam bi ma xam yaay kan moo tax xooluma sama xandoo ak yow damaa nekk taalibe si soron wallahi azim kon ñu ngi leen di wax ngeen ñaanal yàlla jëmm yii ndax dañoo forcé man wallahi dañoo forcé man waaye nag bëgg naa nga ñaanal baay mooy borom dëgg li tax óolute dafa foor waaw nga mujjee ñëw Kër Massar taalibe baay yu jël la wóolu la loolu du lu tuuti si man te damay wax ne man yàllaa ma tàndal Kër Massar wala damay ne bàyyi ma tàndal Kër Massar lu tax ba may waaj a jóge foofu sëriñ bi yoo xam nga si lu bëri dama ko ñaan yàlla
bu fekkente ne toog a gën yàlla naa toog waaye bu dee dem a gën tamit yàlla nañ dem kon tey dem a gënoon waaye lañ demee rëccuwuñu ko ndax bañ fi ñëwee dañ fi fekk ay taalibe Baye Niass yu bëgg Cheikh Ibrahima Niass ñoo xam ne seen guddi ak seen bëccëg yëpp taal Baye la wallaahi ñoom ñëpp kon yàlla fayante ak yéen dañuy fattu rek waaye lu ñu bëgg wax sax ëpp na lii waaye dafa guddi nga xam ne ñëpp bàyyi nañ seen yitte